salaamaaleykum Sénégal na ngeen def bàyyi yéen a ngi jàmm ma yéen naka njaboot yi baa kenn woppul naka nu ngeen tuddee koor gi bàyyi yéen a ngi góorgóorlu aslëf rek noonu la weer yàggul wallaay asumaa ngi leen di nuyu am ngeen 2 minutes seen taawam am ngeen wallaay asu merci beaucoup damay bëgg a waaru man damaa mel ne ku gis ci Sénégal ay jeunes yu nekk di légitimer le fait que Amadou Ba ñu koy cité ci ay scandale ay milliards yu bëri ñu naan c'est normal ba mu dalee liggéey yàgg na ma yéen xanaa da ngeen a yaakaar na milliard gone la milliard da ngeen koo teg gone te du gone daal milliard du gone de yow de 10 000 rek daa am doole 10 000 mii rek ngay dox ba gis ko ci mbedd foo ko gis mu génn faaw nga bàyyi ko xel xaw ko picc sa bët ñaanal sa bopp nag kii daal yàlla bu ma mucc ci moom waxuma la nag ñuy wax million ba naan milliard ngeen yaakaar na milliard gone la ci misaal pour ma wax ak cancre yi défendre loolu nga xam ne jàpp nañ ne milliard gone la dama laa bëggoon wax rek benn 1 milliard mooy lan te nag Amadou Ba ñu ngi koy dégg ci aux alentours ndax 2018 si je me trompe pas ñu ngi doon wax naan 50 milliards la amoon donc fii wekk diggante bi ñu ngi ci cité naan ay 100 milliards rek ay 92 milliards yooyu noonu pour Amadou Ba xam le ma la wax léegi dama laa bëggoon a wax lan mooy milliard de francs CFA pour kuy am salaire 3 millions par weer njëgu oto par weer pour kuy am salaire 3 millions ci réew mi nga xam ne boo ci cité 50 personnes salaire wala 100 wala 200 personnes yu war a am salaire 3 millions par weer fonctionnaire laa wax de warul mën a bëri daal waruñoo bëri daal ñoom xam nga donc kuy fayeeku 3 millions par weer yu fukk dërëm faaw mu liggéey 2 fukki at ak juróom-ñaar ak juróom-ñaari weer doo ko mën a denc ci comptam 1 milliard kese pour wala rek milliard du gone 2 fukki at ak juróom-ñaar nga liggéey ko pour di fayeeku 3 millions weer wu dee bu fokk dërëm liggéey ko 2 fukki at ak juróom-ñaar doo ko mën a denc sa compte 1 milliard attends des na de il faut que salaire boobu noonu doo ci saw doo ci lekk doo ci naan doo ci xëdd doo ci ndogu doo ci maye doo ci sarxe doo ci sàkk azaka doo ci foqut 1 franc faaw ni la joxee 3 millions yi ñu ne ñum noonu ngay jël na ko sa biir compte dugal ko fa ne ko fay yomb pendant 2 fukki at ak juróom-ñaar du foq dërëm dara du ci manqué pour nga doog a mën a am 1 milliard. waaye yéen ku ci nekk na fekk sa papa mu toog nga kobas ko ne ko ñaata nga denc ak ñaata at la liggéey ndax xam war naa mat 10 millions ñu ne nit ki fii nii dañ koy dégg ci 100 milliards en tant que fonctionnaire nga ne loolu c'est normal parce que yàgg naa liggéey waaye ñun dañoo xamul luy liggéey wala dañoo jàngalu suñu doom bi luy milliard wala dañoo jàngalu kuy liggéey ñaata ngay fayeeku ak ñaata ngay am ak lan nga ciy def. même bu fekkoon am nga capacité wu liggéey te di dépendre sa papa ak sa yaay te dépensé woo defoo ci dara tukki woo ci jëndoo ci oto jëndoo ci kër joxoo ci jabar joxoo ci dara tekkoo ci jabar ngente woo ci ngay am 3 millions par weer sax 2 fukki at ak juróom-ñaar du tax nga am 1 milliard waaye nañ bàyyi naxante bi waaye réew mi nag buñ bëggee liñ bëgg ñun suñu xol yi bu fekkee liñ bëgg ñun ñëpp ñoo ko yéene do suñu bopp Sénégal lañ ko yéene muy changement dinañ suñ bàyyi ñii ñuy dégg ci milliards yi te jox réew mi ñii nga xam ne ay nit yu set la ñuy jublañ ndax Amadou Ba moom ba ilaa yawmil xiyaamati du set ndax milliardaire la te fonctionnaire la pour ñu xamul luy milliard noonu la kaa bi demee waaw leen góor wallaay Achim réew mi daal dañoo jël milliard def ko gone du gone kenn de milliard